بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaara di leen indil waxtaan ci li nga xam ne sunna la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu weeru koor demaan ba toll fii yonent bi daan na digal jullit yëpp ñu génne ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koor dañ koy xaj diggante asamaan ak suuf lu mooy nga génne sakaatul fitri mooy muurum koor. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di leen ko fàttali leen julli yëpp ngeen fàttali ko muurum koor saa laydu da nga koy génne yow ci sa bopp ak sa njaboot ak sa mbindaan ak képp koo xam ne rek kilifteefam ci sa ron la ne nga génneel ko saa xam naa boo ko xaymaa 2 kilo ak genn wàlli liibar ci lay toll nga génneel ko bopp bu ne mag xale ki juddu sax avant ñuy julli ji dañ koy génneel muurum koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ko soo ko génnee rek koor gi day yegg waaye fekk génne hoo muurum koor dañ koy xaj diggante asamaan ak suuf. kon ñu leen di ñaax yéen ñëpp bariwul na ci ñëpp góorgóorlu santaane bi yàlla moom jëfee rek. islaam duhul loo xam ne dangay natt ci sa xel lii rafet na wala lii baax na nga def déedéet. islaam yàlla da ko rëdd ba pare définir ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci ay hadisam noona mu waxee ko rek nañ ko defee noona. ku xam leneen looy doy lu gën a bari it nag yàlla ma mën naa fay lu ne waaye daal yonent bi loolu la ñuy jàngaloon ne nañ ko génne ba benn bopp bu ne saa nag boo ko xaymaa bi ñu ko xaymaa dafay tolloog 2 kilo ak genn wàllu liibar moo xay mu ngi koy génne itam kenn ku ne da nga koy génne itam ci diiru bi nga nekkee ci weeru koor wi li nga xam ne moo doon sa dund ci weeru koor wi ci loolu nga koy génne. koo xam ne bi nekkee ci weeru koor wi ceeb moo doon sa dund ceeb ci nga war a génne xasaka ay muurum koor. su fekkee nga xam ne ndawal moo doon sa lekk ci koor gi wala lu man bépp xeet boo xam ne moom nga doon dundee ci koor gi rek xeet boobu moom nga war a génne muurum koor. wala yenn borom xam-xam yi ñu ne wala la nga xam ne dund ba nga xam ne moo not ci réew ma nga ne ci ngay génne muudu koor. toujours nag danaa di wax ne muudu koor donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne danañ ko génne ci dugub danañ ko génne ci mboq danañ ko génne ci ceeb yooyu yëpp danañ ko ci génne waaye boo xoolee solo si tax muudu koor jóg mooy ki nga xam ne amul doole bés boobu mu xam lu mu jënd boo du dox di wër du dox di leb. c'est-à-dire nit ki bu xëyee bëgg a def xañu korite nga indi ceeb taajal ko foog mu wër fu mu jaayee ji ceeb ba wala mu fu wër fu mu jaayee ji mboq ma wala mu wër fu mu jaayee ji suna sa. kon nag su fekkee am nga xaalis nga xayma ko ci xaalis nu mu toll nga jox ko xaalis lu baax la te lu rafet la parce que dina ko jàppale ci bis boobu. parce que yonent bi ba mu koy joxe ndigal dafa ne woon na ngeen ko génnee ndax su nga defee ñi nga xam ne ñoom daan nañ xëy di laaj bésu korite xeet la day xat duñ mën a dem di laaj yi su ko defee ñu xam loo xam ne ñoom itam danañ ko mën a dépassé ci seen kër yi. te am na ñoo xam ne tey boo leen joxee dugub wala nga jox leen mboq wala nga jox leen ceeb soo ko toggoon ci kër ga sax xale yi duñ ko nangoo lekk. waaw kon nag maanaam la nga koy defee noonu moom muy dem di wër fu mu koy jaayee ji nga sopparmi ko def ko xaalis jox ko xaalis mu seet lu mu bëgg mu jënd ko moo gën te itam rafet na te dina yegg. kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppandal ñi bañ yegg ca njoloxton ba génne muurum koor ba. am na ñu ne fi weere teroo fi la war xam na ñu ne mi ngay waree ci laylatul xadar xam na ñu ne buñ ne weeri feeñ na feeg ba tey seetee ba ñuy julli ji ba ñëw foofa la war. ku ko xamut ba julli ji ba ñëw am na yenn ci borom xam-xam yi ñu ne sopp nañ heure boo xamee mu fay ko ci at mi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق